ñu xool njëkk l'Observateur. Diomaye Faye président de la République bi war a def tey jii discours à la nation la xëyee baptême de feu la ko journal bi tudde nee na tey jii lay mën a wax lu yee nit ñi baa ñu wax lu ko nit ñi di baa l'Observateur ñëw na ak ñu nit ci ni mu war a doxalee ak yam war a wax ba nga xam ne du am ak niiro ci déclaration politique générale bi Ousmane Sonko defi woon keroog ci Assemblée nationale. L'Observateur ñëw na ak ñu nit ci ay xew-xewi jamono vigile boo xamante ne ji kër benn waaye bu ñu ràññee lool ci musique star musique Sénégal lay liggéeye dees ko piégé ndax da doon wax ne policier la ba yëf far këpp ci ay loxom. Vox Populi secteur extractif ci réew mi lu aju ci la ca tukkee ne am mu di ay revenu yu am doole la donte sax gis na ne secteur bi bari na yu ca nekk yu leerul. yéenekaay bii di Soleil national bind na rapport bi nga xamante ne jikkoon ITIE def na ko jëmee ci industrie extractive yi li mu wane mooy mine Sénégal secteur bi mi ngi dox daal. yéenekaay bii di Walf Quotidien xëy ko xamle xëy nañu xamal ne lu aju ci secteur bi xaalis nga ca waaye ñi ciy dund ñoom gisuñu ca seen bopp. Public yéenekaay ni muy fàttalikoo 2024 tey mi ngi ñuy xamal ne ci 2024 gi ci la Macky Sall jugee ci bopp réewum Sénégal ginnaaw fukket ak ñaar yu mu fi ne. L'info ñëw ak ñun ci indemnisation gi ñeel téeméeri victime yu manqué benn yi woon ci manifestation yi nee na am na ñu cay njoxtu ne yëf yi da ca am ay lënt ak lu leerul. Enquête dikk ak ñun ci ni ñuy caxat-caxatee suufas réew mi nee na police centrale fa mu nekk bâtiment ba ñoom policiers yi bu ñu dëgërul woon ñu génne leen jaay ko bañ ko naree jaay ñoom ñoo taxaw ne du ci am ba ñu sauver seen pàkk ba. Rewmi Quotidien nee nañu Royal Air Maroc coowa nga ca liggéeykat yi ak compagnie ba déggootuñu source waa xëy ñu xamal ne indemnisation ak victime yi nga xamante ne jikkoon dafa amoon ci manifestation yi fii jur na ay réero ba tax na fi ne Pastef mi ngi ci ñàkk déggoo ci seen biir. Libération mbirum West African Energy la xëyee nee na juge deuxième cabinet fas na yéene kon lijjanti loole ñuy tudd Samuel Sarr. Point actu xëy ràñsale ci xëtam mu njëkk Diomaye Faye président de la République Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye njiital assemblée nationale nee na 2024 atum Pastef la. Tribune li mu xëyee mooy haute cour de justice gi ñu taxawal ñi nekkoon ci nguur Macky te ñu leen di tuumaaluk jalgati ñooñee kon la ñu fas yéenee topp. Les Échos dikk ak ñun ci seen nas ndaw moom su njublang lu rëy ndax bëgg a dem Màkka moo tax kon mu njublang yaayam njublang ab cousine maanaam da leen a escroquer ngir mën a am paasu Màkka. Yéenekaay bii Le Quotidien rétrospective 2024 la xëye président Diomaye Faye Ousmane Sonko Diomaye président Sonko PM mu gis ne kon faay am na ci système bi faay yi nag mooy santu Diomaye la ko bindee. lii Quotidien xëy di laaj ana lan moo tax ñu bëgg a sànq Samuel Sarr yéenekaay beneen di record fa la ñu yem jeexalee ko moom Ligue 1 8e journée en retard mu ne Jaraaf ak AS Pikine danañu football di match boo xam ne choc la ko yéenekaay bi tudde tey jii ci altine ji lay doon Alaaji Babacar. talaata kay. talaata jërëjëf dinañ la nekk bu 8h weesoo nga yaatal yéenekaay yi. li nu xëyee tey ci 31 décembre. modèle Diomaye bi disponible na si borom daara ji Couture Médina rue 39 angle 22 en face Jean de la Fontaine ku si bëgg mën nga ma woo si 77 124 92 26 taay boo bëgg am na allez merci.